هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فسان الدين وسيلتي لمالك الرفيع محمد الخير ولا سفيع. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mas naa woo Sëriñ Omar Buso ne ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Omar ba muy ñetti yoon, mu ne ko Mbàkke. sëriñ bi ne ko na ngeen bàyyi àdduna mii bala mu leen a bàyyi, ndax àdduna kat soo ko bàyyee dana la bàyyi, soo ko bàyyiwul itam dana la bàyyi, kon na ngeen ko bàyyi bala mu leen a bàyyi. ne ko dénk naa leen ngeen jàpp seen boroom subhaanahu wa taala, ndax kat bu ngeen ko jàppee moom yàlla dana leen jàpp, bu ngeen ko jàppul itam dana leen jàpp. ne ko dégg nga ko, mu ne ko waaw. mu ne ko itam teg naa ci itam di leen dénk yéen taalibe yi ngeen xam ne bépp jaam boo xam ne mënoo koo liggéeyloo, xam leen ne mënoo koo teral. koo mënta liggéeyloo mënoo koo teral. bépp jaam boo xam ne itam mënoo koo tere ak tooñ, mënoo dox digganteem ak ay daan. bépp jaam boo xam ne itam mënoo koo jaamuloo yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, mënoo koo taxa dem àjjana. kon sëriñ bi lim ñu dénk mooy ñu wàccandiku bëgg àdduna gi te dëgmal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne ñun ñëpp ci moom la ñuy dellu. waaye xamle itam ne sunu borom subhaanahu wa taala li ëpp ci ay mbiram ci ay sabab lay tegu, nim ko misaalee ci koo xam ne da nga koy liggéeyloo. boo ko bëggee teral faaw nga liggéeyloo ko, maanaam ci misaal koo xam ne dafa yor usine am, lay tax muy fay ña koy liggéeyal mooy liggéeyal gañ koy liggéeyal. loolu ab junj la. waaye gisuñu ko yor entreprise am di dajale mbooloo di leen fay sag weer te liggéeyaluñ ko dara. baja topp itam mu ne ak tooñ ki koy def sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne du mucc ëllëg. moo tax sëriñ bi ne kon ki nga xam ne mooy tooñ kenn mënut a dox digganteem ak daani yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wala daani adduna ji rek gis ne ñi nga xam ne dañoo nekk ci ak tooñaange fa ñuy mujj te mooy caabi féete leen ginnaaw. kon tooñ goo xam ne nag nit ki dafa tooñ ba àgg ca yàlla, bu ko yàlla yërëmul kenn mënu koo taxa mucc ci daani yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. ba ca topp itam mooy jaamu yàlla. Sëriñ Tuubaa yàgg naa xamle ne nit ki jaamu yàlla moo koy dugal ajjana ginnaaw yërmande yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ndax jaamu yàlla moo tax sunu borom subhaanahu wa taala binduñu, jaamu yàlla moo tax sunu borom subhaanahu wa taala sàkk ñu wàcce ñu ci àdduna bi, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. kon loolu la sëriñ bi doon leeral tey mbokki taalibe yi.